waxtaan wi maa ngi ko bëgg a jëme bokk yi ci sopp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sopp dafa di jurul nit ki loo xam ne lu dul sopp mënu ko koo jural xoolal Sëriñ Tuubaa ñu dégg yàlla bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin ba mu ne Tuuba li abdin muridin sadiqin lahum texe ñeel na jaam boo xam ne ak taalibe boo xam ne gëm na Muhammad ak ñamu yar Tuuba ne na jaam boo xam ne ak taalibe la te dëggal ci Sayyidina Muhammad ak ñamu yar lu koy may Tuuba texe googee mu ne bi xidmatin mu leen di liggéeyal aw bi xubbin wala mu sopp leen aw hadiyaati wala mu leen di joxe alal xoolal xidma bi nga xam ne mooy nga futti ko laxasaayu di ñàq di metti fopp sa jëf di ko def ngir borom ngërëmal yàlla li muy rëy rëy moom la sëñ bi booleeg sopp xubb sopp kon sopp du caaxaan bokk yi wallaahi bu fekkee ne xidma ci boppam te mooy laxasaayu di wetti aw njaq ngir wut ngërëmal yàlla ci ko am bu fekkee ne hadiya liggéey lu lew génn ci jox ko borom ngërëmal yàlla ngir bëgg ngërëmal yàlla ñaar yu lii rii Sëñ Tuubaa wàcc ci biir nekk soppit moom it sopp lu la lii mën a may lii war mën na la ko may kon sopp rasulullahi mbokk yi sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon jamono bi nag soppe yi bari na moo tax soppeeku yi bari na nag soppiku rek waaye bokk yi nañ wëddikuwaat xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne ci la bokk di naan moom lépp ak fépp dafa moom lépp te moom fépp bokk yi nañu sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mu dëgg ko ne ci nun na lamb boppam bu baax mu mii nam def ak kii fexe saa su nekk sopp rasulullahi nekk ci moom xoolal yàlla suñu borom dafa waxoon ci moom ne annabi awla bil muminina min anfusihim yonent bi moo gën a yey ci yow sa bopp bi maanaa rasulullahi mooy ki la moom ku mu la xëccool dana jël kooko toog kon kii war nga koo sopp te dafa sopp ndax dafa bari njëriñ gone yi dañ daan fa di wax daam yaa bari njëriñ rasulullahi dafa bari njëriñ njëriñal tey ak njëriñal ëllëg njëriñal ëllëg ak njëriñal àllaaxira kon kii fokk mu sopp ko xoolal suñu borom rasulullahi dafa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain rasulullahi moo wax lii ci Buxaari ak Muslim dafa ne kenn ci yéen du am ngëm kenn ci yéen du nekk jullit te rasulullahi fa mu nekk dafa xóot ci nit ma nga ca ngëm ga
mu wax ne kenn ci yéen du gëm lu dul man ma nekk kim gën a sopp ci doomam ak i waajuram ak nit ñëpp loo ko mooy ngëm amul bokk yi kenn ku nekk ci ñun ñu ngi bëgg a nekk mu'min aji gëm ngëm googu ci la yaakaar ngërëmal yàlla ci la yaakaar aljana yàlla ci la yaakaar ëllëgi yàlla ngëm googu ci lay wattandikoo merum yàlla di ci wattandikoo safara si yàlla di ci wattandikoo sànjab yàlla moom ngëm boobu carte woowu ñuy wax ngëm rasulullahi nee na kenn du ko validé ak liñ ci ak lépp li muy diis kenn du ko validé loolu man rasulullahi ma gënal la ndey ak bàyyi ak ñëpp te ngëm moomu nag ku ko amul amagoo dara ku ko am ba mu wóor am nga lépp ndax yawma qiyaamatul akbar moom rek la ñuy laaj lu borom bi wax qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakin tardawnahaa ahabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasuu hattaa ya'tiya Allaahu bi amrihi wallaahu laa yahdii al-qawma al-faasiqiin. digal borom bi li mu wax borom bi ne dama ne bu fekkee ni seeni baay ak seeni doom ak seeni bokk ak seeni soxna ak seeni famille ak seeni alal yi ngeen fàggu ba teg ko fee ak seeni marchandise yi ngeen jaay teralal ma lamb bu fekkee ni yii ñoo leen gënal yàlla ak rasulullahi ñoom ngeen gën a sopp yàlla rasulullahi xaar leen ma ba ma fekk leen foofu ak sama mbugal bu fekkee ne yii ngeen gën a sopp ci yàlla ak rasulullahi nee na xaar leen ma ba ma fekk leen foo fekk sama mbugal yàlla suñu borom comme ne xaar ma ba ma fekk dafa du la fekk mukk boo amee xel teg ci daal di ne man bëgguma def maag nen ak fasiq ñàkk sopp rasulullahi kooku fasiq la mooy katub yàlla la kàccoon rasulullahi wax ne kenn ci yéen du gëm lu dul man mu gën ma sopp ci ndey ak baay ak i doom ak ñëpp bokk yi fokk ñu sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku ko fàttee nasullaha fa ansaahum anfusahum ku ko fàtte wacc sa bopp fàtte nga sa bopp yàlla it fàtte la rasulullahi ku ko fàtte ku ko deful ci sa xol sopp ko defewoo dara ëbbagoo dara nañ ci del si bu baax nañ ci del si bu baax rasulullahi nañ ko tudde njaboot gi waxtu nekk ab jullit na yëngu luy firndeel ci boppam sopp rasulullahi nañ ko tudde njaboot gi rasulullahi nañ ko tudde barabu liggéeyukaay nañ ko tudde mbedd yi rasulullahi nañ ko yëkkati aw turam nañ ko tàntal nañu wax ay jalooreem rasulullahi nañ ko génneel alal muy lekk ak naan rasulullahi nañ ko jox temps rasulullahi nañ jàngat ak dundam rasulullahi nañ julli ci moom lu bari rasulullahi nañ dund sunnaam di ko xañtu di ci jaatoo di ko biddaa rasulullahi nañ ànd ak gaay ko sopp nañ ànd ak gaay ko sopp sopp yi bari na soppe yi bari na soppiku yi bari na waaye rasulullahi moom dafa moom lépp dafa jiitu lépp ndax moom ci lay moom lañuy natt sëg ngëm ba noppi moo tax nit yàlla yi ku mel ni al-allaama ibnu qayyim al-jawziya soo demee ci téere yi wax madaariju saalikiin da cee wax ju am solo
ci sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biha tanafasa almutanafisuun gaa yi jogante góor yàlla yi la wax ñiy jogante ku nekk bëgg a raw jom sa moroom ba jot ci may yàlla yi moom sopp rasulullahi dañuy fitante wa ilayha shaxasa al-aamiluun gaa yi jëf ngir am ngërëmal yàlla ñoom ñëpp ci sopp lañuy fa teg ci seen bët wa ila ilmiha shammara al-mutasaabiquun gaa yi jëkkante da rawante leen tax a wagga su samp seeni xel muy bëgg a xam dëgg-dëgg lan mooy sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dégg mu wax ne wa fiha taxaana almuhibbuun gaa yi sopp ci la ñuy dem ba jeex wa bi ruuxi nasimiha tarawaha alaabiduun jaalukate yàlla yi moom nañuy suuxat seen ruu moom sopp Rasulullah wa hiya xuutul quluub sopp Rasulullah mooy dundal ab xol wa gizaa'ul arwaax mooy suuxatuk ruux moom sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qurratul uyuun mooy dalal xel sopp Rasulullah mooy dalal xel wa hiya alxayaatu allati man faqadaha fa huwa min jumlatil amwaat koo xam ne sopp Rasulullah nekkul ci yow na nga xam ne doonte yaa ngi waaxu ci néew yi nga bokk ci néew yi nga bokk wa nuuru alladi man faqadahu fa fi bihaari zulumaat sopp Rasulullah mooy leer gi nga xam ne ku ko ñàkk yaa ngi ci géej gi lëndëm bi yaa ngi ci géej gi lëndëm bi wa shifaau alladi man adimahu xallat bi qalbihi jamiu l asqaam sopp Rasulullah mooy saafara si nga xam ne ku ko naanut mbooleem ragg yi mbooleem wopp yi daañu wàcc ci sab xol wal ladatu allati man lam yazfar biha fa ayshuhu kulluhu fi humubin wa alam sopp Rasulullah mooy bànneex bi nga xam ne ku ko amut ci njàqare rek nga dëkk ak métit sopp Rasulullah mooy ruuxul iman liimaan ci boppam bu fekkee ne jëmm la ruuga mooy sopp Rasulullah waxoon na ko léegi la yuminu ahadukum bokk yi kon nañu seetaat suñuy bopp kenn ku nekk di ëpp jullit di nemmikuwaat boppam waxtu nekk muy farlu bay firndeel di yeesal di dëgëral cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom rek a mën a wecc xidma ngir dooleem te kële bari na tey lompañ yi bari na ñu bëgg a yegg te mën ñoo yegg waxuma mën ñu yegg waaye mën ñoo jóg fañ nekk te bëgg a yegg bari na waaye sopp Rasulullah de moom dana àggale ak lompañ ba mu yëg kon bokk yi kooku nañ ci dellu si kenn ku nekk di yeesal ngëmam di nemmi ko boppam di xool bu baax lii nga xam ne moo mën na ñàkk ci moom te yiwu tayam ak yiwu ëllëgam nekk ci te ngëmam ñu ko ciy xool bal ci ay jëfam yu gàtt say jëf bu gàttee te sopp Rasulullah nekk na sopp gi mën laa yeggale kooku mat naa bàyyi xel saa su nekk waaye rawat na ci jamono ji mel ni ñu nekk moo tax xalaawatul iman bànneexu gëm yàlla fii nit ki ab julit ëmb ko dese na lu bari te bokk ci li koy maye sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu borom bi wax xabbaba ilaykum al iman ñooñu maa leen
maa leen soppaloo ngëm wa zayyanahu fi qulubihim borom bi fab ngëm gi nee na maa ko taaral seeni xol bañ bëgg ko wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humu rashidun waaye fadlan min allahi wa ni'ma yéen ñi nga xam ni maa leen bëggloo ngëm maa ko taaral seen xol ba ñu xam ko waaye ba ñu taxanti koy ba yëg bànneexu ngëm bañ ko yëgee moo tax bëggatuñu kéefër bëggatuñu mooy yàlla bëggatuñu def jëfi fasiq koo xam ne kay weesu ba kéefër dootu ci demati mucc nga ci koo xam ne ak fasiq di mooy yàlla mucc nga ca koo xam ne ak mooy mucc nga ca ulaa'ika humu rashidun yow yaa ñi borom bi tudde ar rashidun ñu jub ñi nga xam ne ñu ne kocc tege ci yoon wa ñoom rekk leen dese borom bi ne kooku ngëneel la lu baax lu bàyyi ko ci yàlla ngóor du ko may ngëneel la rek ak xéewal la waaye lu ko indi wa'lamu anna fiikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum rasul nee na yëg leen ne rasulullahi mi ngi ci seen biir nekk ci seen kanam di leen wommat kon topp leen ci moom ndax bu fekkoon ne lu ngeen bëggal seen bopp mu fekk leen ci coono rekk leen di dal rasulullahi dañ koy def imam teg ko ci sa kanam waaye doo ko def taabia toxta ko ci sa gannaaw déedéet dafa ñëw ngir teqalinu ak i coono kon dañ ko teg ci seen kanam waaye nag la ñuy taxajar bi ci moom bëgg ko suñu ko bëggee daal di am bànneexu gëm yàlla ñett ñii comme ne ci yow nga am bànneexu gëm yàlla mu bokk ca yàlla ak yeneen tam gënal la nga gën leen a sopp lu ñoom ñaar Abu Musa al-Ash'ari yi dafa na rasulullahi waaye ngi nii de joo xam ne nee na daa bëgg gaa yu baax yi sa gaa yii waaye mënu leen a dab ndax dafay laago bu mel ne man dafay aji lompañ joo xam ne mënta dem bu gawar yi xëyee dañ koy wees dañ koy raw mu des gannaaw rek te xamul fu muy mucce Abu Musa ne ko waaye ngi nii joo xam ne dafa sopp gaa ñi waaye mun leen a dab rasulullahi ne ko almaru ma'a man ahab ko sopp sa borom boole ak moom ab wàccuwaay déglu loolu ko sopp sa borom boole ak moom ab wàccuwaay Seydina Anas radiyallahu anhu nee na keroog bi rasulullahi waxee ne almaru ma'a man ahab koo sopp ko ne sa borom boole ak moom xoolal jàmbaar yee nga xam ne gëm nañ yàlla ba yàlla accordé leen seen gëm ñu jëf-jëf ji yiw ba raw saabiquun ba raw yow jógoo fi nga nekk bëgg rek man laa fa tungoom la bëgg ci boppam tungoom la yóbbu ca ñoom walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatihim alxaqna bihim zurriyatihim mooy ma fat leen tungoom leen yóbbu kon saa boo demee ba yëg sa gàttu jëf na nga ko wottee sa matu cofeel ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daañu ci dikk xaadimu rasul lum jëkkante góor yàlla yi lum rawante góor yàlla yi raw na leen ci nañu del si xool natt ko ci mahabba nu mu soppe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mahat mahabbati al muxtara sayyidana hubbal maghanina wal ahlina wal walada sopp na rasulullahi di yeesal sopp gi di ko sopp di ko yeesal di ko sopp bu mu jëlee sopp gi far ci sama xol may soppati kër yu jekk wala may soppati ay soxna wala may soppati ak njaboot
damay wax ne cofeel gi dafa feeñ ci léppam damay wax ne ba ci màggalam gi sax waajal gàmmu rekk la. dafa mel ko lam ko ne waxoon antal karimu anal xadimu yaay sang bi ne ci biir may surg bi taxaw ci bunt bi. dafa feeñ ba ci màggal gi saa boo sëlbalee ci màggal gi rek daal di armal ci gàmmu gi. lam nekk woon may sa bëkk ne may sa bunt may sa surga lu dikk ci man lay tàmbalee. kon gis nga màggal gi ma lu muy rii sëriñ bi du ko indiwaat ci tawfeex suñu borom ngir waajal ko rek gàmmu. dañ dikkat ci loolu. kon Abu Moussa dafa laaj rasulullah ne ko waaye gi nii joo xam daa sopp gayante mën li nga dab rasulullah ne ko koo sopp bu ëllëgee ngeen ànd fu mujj nga mujj sallallahu alayhi wa sallam. kon lu am solo la moom cofeel. rasulullah yi dellu wax ne man ahabbani kaana ma'i fi aljanna man ku ma sopp bu ëllëgee maag yow ci aljanna. moo tax saxaaba yi dañ ko soppee noo xam ne soppit wu yéeme la. su lelee ay we ñu njëkkalante ko ay we su taflee ñu fapp su taflee ñu aw ko luy xuu ko su watoo ñu sëqatoo karaw ga su génn nampataloo ba deret génn ñen ña fab ko naan su jàpp ñu taataan njàpp ba daal diñ ko topp ba bu dox muy dox rasulullahi bàyyi ko nekk diir bu yàgg. saxaaba yoo xam ne seen soppi ci moom dañ daan natt rasulullahi fu mu daan teg ndëggoom ñu dafa teg seen dëgg rasulullahi daan teg fi ndëggoom nga dem ba àgg fa teg fi ko ndëggu ngir sopp. imam Malik mi nga xam mooy borom gër mi xoolal darajaam yu rëy ji barkeem bu rëy bi leeram bu rëy gi ci penkook sow ku bokkoon la ci gën a sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. imam Malik àggoon na ci sopp rasulullahi dawul soo dal ci Madina dawul war gawar ci Madina dawul tuur def sobe ci Madina. rasulullahi nee na koo sopp mu yéegale ci mbiram nee na ku ma sopp kaana ma'i fil janna bu ëllëgee mag yow ci aljanna. bokk yi nañ suuxat ci suñu xol yi sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nañ ko feeñal ci wax nañ ko feeñal ci jëf. ndax dafa bokk ci ponki suñ gëm. sëriñ yi moom daa wax ne na nga julli ala allazi man xubbuhu furida wa salli daban ala man xubbuhu furida. saa su nekk del julli ci nga xam ne nee na ak soppam farata la moom sopp rasulullahi farata la. su ko defee bokk yi lu ñu waral sopp rasulullahi dafa soppalu. xam nga nit ki da nga ko sopp da nga sopp nit ki ngir illa. rasulullahi njëriñ li dafa bari. damay wax ne ay bi suñu borom wàcce ci moom ba mu ko wàccee ci moom rek la soppalu. laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiya allah la ilaha illa hu alayhi tawakkal huwa rabbul arshil azim. rasulullah suñ borom ci alquran moo jëkk a présenté moo jëkk a sargal moo jëkk a semmal moo jëkk a tantal moo jëkk a wane yéen sallallahu alayhi wa sallam bam ne qad jaakum agsi na ci yéen dikk na
bokkut ak ku muy laam-laame ndax jamonoom jot na jamonoom jotugut ndax dikk na ndax danoo weesu. borom bi ci boppam confirmé ne qad jaakum dikk na ci yéen mel ne guddi tey gii mu ne qad jaakum tey wàcc da ci yéen ku wàcc bu ne rasulun kooku du seen morom kon kooku du morom kooku du nawle doone ko sama mag doone ko sama baay doone ko sama rakk doone ko sab jarbaat doone ko sab sët kooku ëpp na yooyu ma kaana muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa xaatama nabiyin borom bi yëkkati na darajaam ci anam bu nekk nee na muhammad du bàyyi kenn nee na muhammad du bàyyi kenn walakin rasulullah waaye mooy ki yàlla yónni kooku patrimoine de l'humanité la maanaam nit a ko moom ñëpp a ko moom ak jinne ak malaayika sax kooku ëpp na muy doon bàyyi diw ak nijaay diw kooku day moomeelu humanité lépp ñëpp a ko moom kon borom bi di ko présenté wax ne dikk na ki dikk mu ne ndaw sama ndaw waaye nag du seen moroom ndax dama ko waajal dama ko yónni ci yéen waaye nag min anfusikum du ngeen ko jeex nag du ngeen ko jeex du ngeen laaj koy ndeyam du ngeen laaj koy bàyyam ndax fii la juddoo ci Abdallah ak Amina fii la doole tur tànk fii la dawe fii la fowe léppam xam ngeen ko jikkoom yi nii mu mel di jikkoy yaaram mat sëkk kenn du ko laaj kenn ndax yi ñëpp seede ngeen ko kon kooka moom amut kii fi mu jóge kum doon doomi aadama ko gaaw a mën a weddi ku ko gën la tàmbalee ko ci jeexi maamam ak i baayam rasulullahi alxuraan daat ñuy noppal daat leen di noppal ne leen ci yéen la bàyyi ko waaye xoolal melaw yi mu ko jox melaw yi kum daje ci yow fokk nga doon ko sopp moo tax rasulullahi dañ koy sopp ngir fi mu nu jële ak fi mu nu indi li mu nu defal tey ak li mu nuy defal bu ëllëgee dañ ci ñëw ndax it nag nit des na ko bëgg ngir njëriñ leen des jigéen ñi di wax ne jëkkër njëriñ dong lañ koy doye borom bi ci boppam def ko muy ko bari njëriñ azizun alayhi ma anittum li leen sonal nekk seeni charge gis ci yéen lépp da ngeen xam ne dafa mel ne moo ko gàddu lu diis ci yow ci lu metti rek xamal ne mun a ci ëppale ndax bëggul dara gis ci yow bëggul dara metti ci yow xoolal ko mel noonu koo xam ne boo woppee koo xam ne boo jàqee koo xam ne boo wéetee koo xam boo amee naqar lu mën a am na nga xam ne moo ko yow ñoo ko séddoo moo la ci gën a yey moo la ci gën a yenu ndax bëgg rek nga am noflaay nga am jàmm nga dal nga noppal ku am boobu xol kooku soppalu na moo tax ndey bàyyi ñu soppalu lañu ñu war a sopp lañu ñu war a topp lañu ndax lu dal doom mi ngi ci seen kaw te rawat na rasulullahi mi nga xam ne azizun alayhi ma anittum lu diis la ci moom lu cher la ci moom lépp loo xam yéen a koy am ci coono yi addina coono yi bitti ak coono yi biir na coono yi ruux ak coono yi dund ki xarisun aleykum ku xër la ci ngir ngeen tegu ci siraat mustaqim amul guddi noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg bëggutu ñam bëgguta regg bëggut mbubb bëggul alal ndax lan ngir bëgg rek ngeen mucc tege ci siraat mustaqim di kot ci jubug yàlla suñu borom
koo xam ne dundam gépp nii la ko def moom sallallahu alayhi wa sallam mësta noppal suñ borom mayoon na ko xeeri Makka yeeg montagne yépp nekk or mu def ko ci magasin waaye mu ne su ne boromam loolu doy na bàyyi ba ma nekk ab jaam boo xam ne tey ma am rek tey ma ñàkk moo tax léeg-léeg mu am dépense léeg-léeg mu ñàkk ko daana xiif bay takk xeer ci biiram ngir jaamu yàlla tey sangut lépp moom lépp lu tax xarisun aleykum ndax seenug njub seen mbaax seen jubu ko yàlla seen borom da koo gënal lu ne xoolal koo xam ne yow fii nga ko toll sag mbaax sag njub fii la ko toll bil mu'minina raufur rahim suñ borom da koo duy ba mu fees ci ñawent da koo duy ba mu fees ci yërmande ci yërëm juddu suñ borom boole ko ñaari turam raufun rahim Ibnu Abbas ne suñ borom mësu ko booleel kenn kon muy ku yërëm jullit ñi lool muy ku yërëm jullit ñi lool muy ku leen ñementu lool yowmal qiyaamatil akbar ñëw na ci xadis bu wax ne mboolem yonent yi dañ leen di sampal ay photo yi leer ay podium lañ leen di sampal yonent yëpp toog ci seeni podium yi leer ne rëmm mel na moom moo ne du toog ci podiumam di toog ci photo yam lu tax nee na damay ragal toog sama borom atte ma ne ma demal àjjana te lijjanteeguma sama xeet yi ba noppi day taxaw rek jikkoy jëwriñ ma ngay bàgg ci kanamu boromam rek Rasulullah jóg taxaw ñu leen di jukki Rasulullah nee na may ram ba ñu indil ma liste boo xam ne mbooloo ma ci nekk kenn xamul ñaata nit lañu ci bari ñu ngi leen di njoñ jëme safara ma topp leen di leen dab di leen ramm ba Malik mi nga xam ne muy brigadier safara Malik moom nga xam ne muy jëwriñ safara ne bërit na ko yaa Muhammad yaa Muhammad maa tarakta li ghadabi rabbika fi ummatika min niqma Malik mi dénk safara Rasulullahi nuqi na di nuq xeet wi safara yeey di génne di dugal aljanna di génne ba Malik dugg ne ko yow Muhammad na nga xam ne bàyyeetoo fi kenn ku sa xeet wi kenn ko yàlla mere woon na mu ko duma bàyyeetu ko fi kenn ko yàlla mere woon na mu ko duma bàyyeetu ko fi maa tarakta li ghadabi rabbika min ummatika fi ummatika min niqma kii nii mu gëne fi nun tey jii génn nu ci ak lënd ak leer yóbbu nu ci génn ci ak lëndëm yóbbu nu ci ak leer nii mu ñu xettalee dab ñu nii it la ñuy def bu ëllëgee kon kii azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil mu'min raufur rahim kii ku sopplu la kii fokk ñu sopp ko ku ko sopp dangaa xamut ab dayoom waaye kii ku xam dayoom li mu doon ci yow ba tax yàlla suñ borom mi ko xam nee na fokk ma ñaax leen laqad manna allahu ala almuminin id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal hikma kii nga xam ne daf leen fekkoon ci réer fekk leen ci lëndëm fekk leen ci lompañ fekk leen ci wopp
mu taal seen lampi xel yi ba mu leer mu dugg ci seen xol yi toj ko génn ci lépp loo xam ne ay jiite ki jaan ak i gayndeek luy fadd lu ne mu buub seen xol yi génn ko ci te muy jikko yu bon yi duñ ko ak leer duñ ko ak ngërëm teg leen ci siraat mustaqim ba ngeen jubóog seen borom doon ay jaam yu yeyoo doonub jaam yu yeyoo doonub jaam borom bi ne na fokk mu ñaax lu ci yey na laqad manna allahu ala almu'minin la wax kon rasulullahi dafa sopp loolu lii tax ñuy sopp ñett dana tax ñu sopp zahir bu rafet taaru rafet dana tax ñu sopp waaye jikko bu rafet dana tax ñu topp sopp rasulullahi daa boole woon ñaar yëpp saxaaba yi ku ci mas di mel rasulullahi ku ko bëgg mas a melal weer wi ngay tudd weer wi ci guddi gu lëndëm muy koo xam ne taaram dafa waxoon ne utiya Yuusuf chatral xusni yonent yàlla Yuusuf mi ñuy soow taaram genn wàll ka lañ ko jox wa utiitu al xusna kullahu moom yàlla rasulullahi jox ko taar ga lépp te lu jëmmam ja taaru nga xam ne léppam dik leer mu doon nit ku yem nit ku weex tàll taaru ci doxiin taaru ci waxiin taaru ci col taaru ci bind taaru ci lépp ba nga xam ne sax yaraa waraa wa aman day gis kanam di gis gannaaw waaye taar boobu foo mën a yëgg jikko ju rafet jaa ko raw jikko ju rafet ji moo ko raw moo tax mu ne Sëñ Tuubaa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi bind ba ak jikko ji lépp dañoo kawe xanaa nekkul rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yërmande ñeel jaam nit borom ne ko yónniwuma la xoolal ni mu ko waxe yónniwuma la lu may ngir ngay yërmande ngir jaam yi yërmande moom la ñëpp soxla ma koy wax ne maanaam mooy li nga xam ne kenn du ko doyle lu ne alal nit dana ko doyle wér nit dana ko doyle mbooloo nit dana ko doyle nguur nit dana ko doyle lu waay am dana ko doyle ci xeet yi ngëneel yi ba mu des yërmande moom la kenn dul doyle fii ak fa du jëm borom bi ne ko yow sa mission mooy yërmande wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon li waral di sopp ñuy sopp bu ñu xamee rasulullah dañ ko fekk ci moom te mooy ku taaru woon ci bitti la waaye ku taaru woon ci jikko la waaye borom ji jaloore yu rëy la daañu sopp nit ngir taaram daañu sopp nit ngir ay ak rafetalam gu muy rafetal jëm nit ñi waaye daañu sopp nit ngir ay jaloore yu rëy rasulullahi ñaar fukki at ak ñett la fi woote diine tabax ci nation boo xam ne yilif na àddina bi juróom-ñetti téeméeri at tabax civilisation boo xam ne domine na àddina juróom-ñetti téeméeri at mu niteel jàngal doomi aadama niteel nit ñi yar leen def ci ñoom xam yàlla ñu di ko jàll aw làkkam akub téeréem mooy ndayi xam-xam yi ba fi mu tey jii diine ji gën a far diine ji gën a ñor mooy diine lislaam diine ji nga xam ne ñu dugg kenn du génn benn diine ci àddina bi xëccootul ak lislaam mooy diine yi nga xam ne léegi mi ngi présenté wu ci àddina bi di proposer joxe ay idée ak ay proposition buñ ne politique mu ne lii laa ci wax buñ ne économie mu ne lii laa ci wax buñ ne social mu ne lii laa ci wax sallallahu alayhi wa sallam
ay jalooreem ci boppam tax na nit sopp ko. am na ay mustashriqoon orientaliste ay nasaraan yoo xam leen tax a bëgg rasulullah yi wala dikk ci diineem ci mooy gis jalooreem bi njàmbaram ki bind alxaaliduuna mi'a xool addina bi bañ xamee nit ak njàmbaar ba fi tey muy seet ñi gën a doon jàmbaar gën a ràññi ko ci addina ba lim ci téeméer yi gën a ràññee ko rasulullah yi la def muy seen yilimaan. kon yi tax ñuy sopp bokk yi lépp dafa day rasulullah taaru biir ak jikko ju rafet di taaru biir ak taaru biti yërmande ju bari ci jaam yi ay jaloora lépp dafa daje ci moom. kon nun war nañ koo sopp te sopp gi wajj ko wat toll noonu mu toll ci ni ma ko waxee waaye bu bokk ci it bokk yi liy dimbali nit ci sopp rasulullah ni ma ko wax sànq bokk nit ñi di jàngat ak dundam lu am solo nañ ko bàyyi xel ndax it moom la yonent bi yàlla joxoon autorité li tubayyina linnaas maa nuzila ilayhim autorité leeral waxi yàlla ci autorité sara diine yàlla ci moom lañ joxoon boobu autorité. kon nag nit ki mënta xam diine waru cee mën a géeju waru koo mën a xam lu tey xam lu wut dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax sax ne crise bi fi am ci biir jullit ñi crise bi am ci jullit ñi tey jii ci diine ci violence bi ci biddaay yi ci kooc yu metti yi ci jaxase yi ci ñàkk a beddoo ki crise bi am maa ngi koy delloo ci dañoo delluwul ci madrasatu siira dañoo dellusiwaatul ci dund ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàng alquran di ko firi anam gu ne ñu firee ko te firim alquran li tax mu xaw a doy waar mooy da ngay déparé ci ay arrière pensée ci sa soubassement culturel ci ngay waxe toujours nit ki mënut a expliquer loo xam ne déjà amu ci idée ba pare kon li koy tafsir alxuraan lu ci baree bari ndekete yow li ne ci yow rek ci ngay déparé di wax alxuraan ñu tas alxuraan nu ne firi hadis nu ne waaye doole yi ñu war a dooleel siira ci jàngat ko